صلاة الذي في كل بزار وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل بزار وفي سفر أماني على ماهل والسفر صلاة الذي في كل نزال وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر فلاهي بكونها ربي خديمه حديب به دمون عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من دعوت بالسفر صلاة وتسليم مع البسر سرمدا مع الأمن والبشر فراري بالمختار من قبل خادني مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر رفعت سكون xaddim di jaajëfal baax ak jaral ak man Cheikh Ibrahima Fall di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni bi ñu ngi ko yëkkati ci turu dongo yëpp ak soppey alquran yëpp moo xam góor mbala jigéen waaye lu jiitu ñu yëkkati kàddu yooyu yëpp it ñu ngi ñaanal sunu waajur yi nga xam ne moom fii lañ ko daan fekk te yi ñu daan yëngu ci daara ji yëpp doon mbégteem mu ñu daan ñaanal lu bëree bëri muy soxna Fat Seck ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yërëm ko te yokk ay maqaamam te barkeel lim fi bàyyi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax te sàkku yëpp ngeen ñaanal ko di nuyu képp koo xamante ni bii teewe na ci jotaay bii di wax ne sëñ Abdou Karim mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew tey te yëkkati seen kàddu jox na ko ñu koy jàllale ñi nga xam ne ñu am yéene lañ ci liggéey bi ñuy liggéey te liggéey bi dañoo àgg ci ñoom jàpp ne liggéey luñ suñu Abdou Karim ndax alquran la ñuy liggéeyal loolu lañ jàpp alquran la ñuy defal lépp luñ fi def mbala ñu wax ko ci mbaa ñu yéene ko ci alquran lañ ko defal ndax suñu Abdou Karim nekku suñu Abdou Karim waaye day mel ni lañu la Sayyidatuna Aysa radiyallahu taala anha waxoon ci yonent bi bañ ko laajee xuluqu yonent bi ne xuluqul quran jikko yonent mooy alquran mooy saa boo fekkee yonent bi ay defam ak waxam soo ubbee alquran loola mooy lay tegtal ne moom la yonent bi doxe kon dafa mel ni Sëriñ Abdou Karim moom tamit bu ñu ko doon wax dañ naan jikkoom yëpp alquran la ndax amutam xëy lu dul alquran amutam am guddi lu dul alquran du wàcc du yandal du fanaanal léppam da ko jël jox ko alquran di ci yëngu guddi ak bëccëg kon nag kooku képp koo xam ne ma ngi koy defal la mu koy defal na jàpp ne alquran tax ñu ko defal alquran jooju it ku ko defal da jàpp ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga ko defal ndax mooy ki nga xam ne moom lañ wàcce woon ci moom mu koy di jotal rawatina nag bi nga ñëwee di ko def ci yoonu Serigne Touba yi nga xam ne Serigne Touba moom léppam alquran la loolu léppam alquran la waxoon ne may sama ayib de mooy dëkk Touba ak jàngale alquran li ma gënoon a bëgg te mënuma kon nag jàpp nañ ne képp koo xam ne mi ngi dëkk ci dëkk Serigne Touba bii di jàngale alquran yaa ngi defal Serigne Touba li mu gën a bëgg waxoon nañ tamit alkitaabu bustaani ne téere bi mooy sama tool daane képp koo xam ne soo ma séenoon ma dal waar nga man maa may am xëy ne nekkal ma ci alquran loolu nag Sëriñ Abdou Karim nekk ca ay def ci léppam nag def ci léppam li jiitu fii muy Touba la jiitu woon ci Njaaréem fam nekkoon ci daal si Moustapha Dia génn fa ay jàngale ak ay mokk ay xofaas yu bëree bëri doog a ñëw indi fii daara ji randal si ko fi ba mu ko fi indee ci la dalee 87 ba léegi nga xam ne fanweeri at yu tegal la saa boo ñëwee ni meloon lay mel yow yaa moo lay soññ waaye kenn fekku doo ko fekk ci lu dul alxuraan nga koy fekk
ci guddi ak bëccëg ak lépp nga xam ne ñi nga xam ne juddu woon nañ fi ba jàng fi alxuraan ba mokkal fi ba samp fii daara sax tayal nañ ci coonab daara waaye moom saa boo ñëwee fu nga koy fekk kon kooku lépp lu ko waay defal na nga xam ne alxuraan la koy defal jar nu nag ci bëgg lu baax waaye yar nu ci fonk suñu bopp xam ñoon ne kan ay kàddum saa bu ne lim ñuy digal daa nekk jàpp ñaari kàddu mooy nit daa war a xam boppam loolu bokk na ci lim ñuy digal saa bu ne te moom la ñuy yare bokk na ci lim ñuy woo mooy lim nekk ñun ñëpp ñoo ko bokk muy aaya boobu nga xamante ni bii bët bu set ku miin jotaay suñu Abdou Karim ngeen na mu ñu ci soññ taalaw ila kalimati sawin baynana muy baat boo xamante ni bii moom la mboolem ñu doon woote moom lañ doon woote woo mooy lii ñu yor moomuñu ko waaye ñun ñëpp ñoo ci bokk yem kon Abdou Karim loolu la ñuy soññ ci daara yi kon daara ji ñun ñëpp ñoo ci bokk yem kon lépp loo xamante ni def na ci na jàpp ne alquran la ko defal kon nag bi nga xamante ni bii dong yi nga xam ne ñoo nekk ci sa kanam am yéene ju rëy nga xam ne seen yéene sax day soññ seen i jëf te seen i jëf mënul loola waaye yéene seen xol mooy la ñu yéene li ñu def lu tuuti la ci li ñu yéene tey ñaan nag nga ñaanal leen ba li ñu yéene seen i jëf mën koo def te seen i jëf it kuy dox te jëm ci dëkk du jar nga naan bref sàngam laa jëm da ngay jóg rek dox boo fa àggee ñëpp xam ne fii nga jëmoon loolu mooy seen i moo taxat duñ naan lii lañ bëgg ak laa lañ bëgg waaye ñun liñ bëgg xam nañ ko moom te it am na yéene ji xam nañ ko te yéene ji ci poussé kon nag ñu ngi temp ndànk nag ci dox jëm ca loolu ñuy bëgg kon nag loolu ñuy bëgg nanga ñu ñaanal ñu àgg ca te buñ ca àggee mu doon njariñal islam te ñu ngi ñaanal lii nga xam ne moom lañ doon def dañ doon dàkk ak bëggam ndax dañu ne Sëriñ Abdou Karim ret day nit koo xamante ni bi léppam ni ñu ko waxee daara la léppam daara la te gis nañ li muy jànkoonteel yoo xam ne yooye ngir mu wàcc ci moom oyofal ko tuuti mooy faaw muy am lu koy yóbboo ko muy dem ak ñëw ndax léeg-léeg dem ak ñëw boo ko yorut mën ngaa jóg sax mën naa feeñ ci biir njàngale mi li ngay bëgg liggéey dëgg-dëgg te gis nañ ne Sëriñ Abdou Karim bu ñu takkoon ñaar fukki millions jox ko it moo def ko ci daara ji moom bu ñu takkoon ñaar fukki millions jox ko donte dañ ko tudd ne ko na nga wut lu lay yóbboo ko indi moom ci daara la koy def ñu ne kon ñun nan làqu ci suruq dajale as weccet soo xamante ne bii danañ ci wut loo xam ne moo ko yóbbu ak di dem ak ñëw loolu nag lañ jublu woon ci loolu ndax gis nañ ne tey bu jógee fii war a dem taxaw ca tëri ba donte mi nga lu ko war a yóbbu la ko yóbbu mën na faa yàgg doo ko am naka noonu tamit bu nekkee fi barab boobu ba war faa wëlbati ko mën na faa yàggaat loolu ngir mu indiwaat ko diggante boobu nag boo amee loo xam ne mën na la fay jëlee indiwaat la léegi mën ngaa jóge fii doxa yitteel yoo xam te ne mën ngaa jël siwaat te ki doon jàng doo xam foo dem loolu nag lañ jubloon ci loolu te gis nañ ne moom mi ngi jëm ci ñu ko yittewoo lu bëree waaye ànd ak nag moom yitt yëpp du gisu ko ngir daara ji rek la gis kon nag naka lañu def ba dox digganteem ak yitte joojoon la mbooloo ma gisoon ba tax ñun ñëpp ñu ànd muy ay xalaat yoo xam ne ñu rafet lañ dañ ko yëkkatee tamit mboolem ni ma ko waxee woon léegi ñi nekk ci daara ji ak ñi nga xamante sax alxuraan la ñor te ñu ay soppe nga xam ne dañuy dend ak nit rek mu junj ko rek ñu dégg ko ci rek daal di jël seen dara def ko ci ñooñu bëri nañ ci lool ñoo xamante ne bi tey jaaruñ ci daara ji waaye nag gis dégg nañ bëgg nañ lu baax tey dégg nañ Sëriñ Abdou Karim nit toog la doonte sax du leen ca woo waaye day waxtaan ak ñoom rek ngir liñ suñ bëgg-bëgg rek mu ne loolu de kenn du ma ci jiitu daal di cee def aw ñaxam kon nag ñu ngi ñaan ñooñu nga xamante ni bi kenn ku nekk lépp loo xam ne yëkkati na ko ci def ko ci ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nekk ak fulandeem ay nekk ay xéewalam nekk ak nungu liggéeyam waaye doon loo xamante ni bi ëllëg mooy la koy dugal aljanna li nga xamante ni waxoon nañ ko nag xëy na bëri na lool jub na lool waaye ki koy jottali nag moo ko mën a wut te it lépp loo xam ne dëng na ci ñu ngi koy jéggulu te xam ne dañoo lott wax waaye lépp loo xam te ni bi jub na ci tamit ñu ngi koy sant suñu borom subhaanahu wa taala di xam ne yéene ju rëy rek lañ am yéene ji te yéene ji tamit jëf ji tuut lool ci mën koo feeñal waaye nag ñu ngi dox insha allahu taala di ñaan suñu borom mu defal nu yéene ju rëy ñu ngi ñaan Sëriñ Abdou Karim mii yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa taala def mu dund bu mag yàlla na am téeméeri at ak fukk ak benn mooy 111 yoo xamante ne bi sans ordonnance sans audience te am ay naas te musal ko ci xanaas asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi. buñ ko dugaloon ci li ñu naan arafay mi ngi mel ni ku yoreel nit fukki milliards di ko fay fukki at yu ne ab téeméer mi ngi mel ni it ku dem ci géej sotti ci kaasum ndox nga xam ni maanaam li ñu la defal nii du dara ci li ñuy defal lu dul rek
di chaque jour ñuy xool yoon woo xam ne bu ñu fa jaaree danañ diima def lu sedd sa xol ba taxoon ñu def yitte ju kawe ji yitte ji nag bi yàlla dogalee ñu commencé ko mu am ay bokki taalibe yoo xam ne war nañ leen cee tudd seeni tur bu ko defee boo ñaanalee mbokk yëpp tamit nga beral leen ak cant ak ñaan ndax it mbir mu ci nekk day am ñoo xam ne ñoo koy yëkkati waaw lu dul yàlla daa sosu kon sos bi ñu sosu ña ko sos tamit war nañ leen a bàyyi xel ndax seeni xel bu ci nekkutoon amaana jotaay bi buy am tamit du lu mel nii moo ñu fi indi ñooñi nag dañ ci tudd ko demee ni sëñ Jiili Buso nii sëñ Seexuna Buso nga xam ne ñooñu daanaka bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo indi xalaat bi fii ñu ko indee jox ku mel ni sëñ Mbay Njaay nga xam ne yitte nga xam ne moom Mbay Njaay moom yitte ju kawee ji mu wane ci liggéey bi kenn xamul nu mu toll nga xam ne dii def liggéey bi liggéey nañ ko lu mat 6 mois wala 7 yoo xam ne moom liggéeyam bi yëpp la dagg daanaka boo ko gisee sax day waxtu dem na ba nurootul nit ngir wax ngir am yitte ju kawe ci yow rek ba ki démb la dugg ci biir groupe bi di leeral fi nga jaar ak moom di leeral maam leeral bu daw yaram te leeral boobu xam naa moom ci yëpp moo toll noonu waaye ñun ñi ñëpp ku ci ne am na foo jaar ak yow liggéey boobu nag ñu ngi ko àndoon ak Serigne Saliou Ndiaye mi si Abdoulaye Fall Bada sëñ Ilimane Ndiaye ñu ñi bokkoon ci dongo yi bëri na lool biñu demee ba xam ne yàlla dogal na xam nañ yow mii yitte yi bëri na te it gis nañ maam Ndiaga ni muy doxee ci yitte yooyu ci waruwaayam boobu ci la ay xalaat jib ñu xam ne kat suñ war naa am waruwaay loolu yi nag moo sababoon ñu def loolu yi nag bañ koy def mboolem mbokki dongo yi nga xam ne ñoo ne ci àdduna bi bëri na fu ñu nekk am na ñu ne France Amérique Espagne am na ñu ne Italie am na ñu ne Afrique du Sud am na ñu ne Congo Brazzaville am na ñu ne am na ñu ne Guinée Bissau Guinée Conakry am na ñu nekk sax Corée maam yëgal ni sa mboolem mbokki dongo yëpp rek daje nañ jataay boo xam ni tooguñu ni seen i jëmm jokkaloo ci WhatsApp bi ci lañ lijjante loolu lépp te loolu yi maanaam ñi ñaan nga ñaanal ñu mu doon liggéey boo xam ni day continuer ba faaw waaw li gën a tax sax ma koy leeral mooy mbooleem ku ne ci daara ji ak yow mi nga xam ne yaay suñ kilifa nga xam ni kat ñi nga doon defar am nañ ay yoon yoo xam ni ak ay xel yoo xam ni maanaam lépp loo leen woo wala lu ñu leen di liggéeyloo rek am na ñu ko mën ci daara ji waaw ndax bi yàlla dogalee ñu dajale addiye ji ci dajaleen wu rafet ci ki nga xam ne moo daan woo mbooloo mi yëpp ñuy teew muy sëñ Mbaye Ndiaye maam fu nit nekk ci àdduna te mas a jaar ci daara ji Mbaye Ndiaye mi yor na numéro fexe na ba lijjanti ko bi mu ko lijjantee fexe na ba wax leen ni sëñ bi kat daa am lu ñuy teewoo pour defar ko loolu nag képp ku mu ko wax rafetlu nga ko biñ koy dogal biñ koy def tamit nañ ko tëralee woon mooy sëñ bii nga xam ne ku taxoog yow la ci daara ji maanaam mboolem loo xam ne moom lañ fi daan dajale ci ay addiya ci sëñ bii lañ ko daan jaarale waaw fañ ko daan dugal sëñ Moudou Fall mi ak sëñ Elimane Ndiaye foofa maanaam seeni tur lan defoon ca numéro booba waaw li ma ci jublu rek mooy leeral la stratégie bi ñu def ñoom seeni tur moo newoon ca numéro Serigne Saliou Ndiaye mi moo daan téye jël addiya ji leen ko jox ñu koy denc biñ ñëwee ba yàlla dogal ñu addiya ji ñu dajale mat biñ soxlaa waruwaay bi dañoo xool sëñ Maam Ndiaga mi moo walanteeru ni maanaam loolu jëfi sëñ Abdou Karim moom nu mu ci mën a sonnee jaral na ko ci la ni nañ ko bàyyi mu jënd ko bi mu koy jëndi tamit États-Unis la ko jëndee ku ne xam na ni foofa jëndi fi oto mu ñëw fii jafe na lool ndax benn dana la nax wala ñu jaay lu baaxut waaye magam ji Moustapha ak keneen koo xam ne bàyyilaat ñoo ci jàpp nga xam mu doon liggéey bu taw feexe boo xam ne koo ci ni alxuraan nañuy liggéey da ciy jàpp bi mu ñëwee ba agsi tamit bi nga xam ne toll nañ ci wàllum jënd mi sëñ Moudou Mbacke mi moo ni moom mooy jël loolu nee na moom mooy ñuy saytul ban façon oto la ñuy jënd bu ko moom ba mu ci saytoo ba wax ñu oto bi baax na ci lañ doog a dugg ci loolu nga xam ni kon liñ doon def nii mbooleem mbokki donga yi ku ci nekk laal na ci dara waaw te it ku ci nekk lañ ci doon laal noonu xam-xam bu sell nga ko defee ak yéene benn bi ci sax am na ci jëmm yu ne ci réew yi sori nee nañ kat dugal lañ seen yéene ci liggéey bi waaye dañoo wax ni nga ñaanal leen ñu am ay kayit yoo xam ne dana jàpp ni ci ñoom bañ man di dem ak a dikk te it am na ci koo xam ne wax na ma ni ma mu ni ma sëñ Abdou Karim Ndiaye ni ngeen koy gisee ak nam nekkee bokkul na ngeen bu ngeen fa jógee na ngeen ko wax mu dogal mbooloo mi ñëpp maam ñu am wërsëg ba pare sax ci ak njub ba mën a wëlbati ko taxawaat daara ji am na ci tamit mbokki taalibe yi koo ci xam ne nii moom nee na moom bu soobee yàlla waruwaay wi fii ak fukki at moom moo warloo assurance bi am na ci mbokki taalibe yi ku warloo loolu ak yeneen yoo xam ne ñëpp maam jaayante nañ ko fi waaye jataay bi daa xat-xataay boo xam ne mënuñu ko lim waaye liñ bëgg daal mooy nga dogul ñu ci barkeb alxuraan bi nga xam ne ñun avant ñu judd ci lañ la fekk tey jóge nañ ci daara ji teewut ñu ngi koy jàng waaye ci lañ la bàyyi tey mosuñu laa xamee dara lu dul jàng ak jàngale nga dogul ñu ci barke boobu ci
barkeb alxuraan jooju ñun ñëpp suñ biir jàkk àdduna ak àllaaxira loolu yi daal kàddu yooyu lañ ñëwoon mënuñu koo ñàkk yëkkati jërëjëf. mboolem yëpp nag sàpp ñaanal dem déy la ko fam ci yaakaar déy la ko ñi ci gannaaw dañ ko dégg bàyyil ma ci yàgg jàllale waaw bismillah man ma waaw ma ne maam ñun daañu ko dégg sax daañu ko dégg xaar tuuti daañu ko dégg dama ne la ma daa wax laay waxaat rek la ma daa wax laay waxaat rek nañ déglu waaw la ma daa wax laay waxaat rek lii dafa seet sama xol lool da ngeen a sàqami sama lañ dama ne yónni bi sallallahu alayhi wasallam yàlla da koo yónni woon bi mu ko yónni mu lu ko jommal lool ku ma sa yónni boo ci amee jeex jaax mul déeri doo ci dara jotalal rek waxal bu jot rek sa yónni ko ku mu am ci yow yaakaar déy la ko ku am ci yaakaar déy la ko ku am ci yaakaar déy la ko ba mu am tuuti ab som suñu borom ne ko fas la maa tuuti mi sa léegi nag caaxaan faaxe li nga dimal ci penc mi wax ca kaw li ma la yónni ñëpp dégg ko nag léegi nag li gis responsabilité mbir may dox lépp dox la société bu mas a dox bu ne fondation bu ma dox bu ne mbooloo ñoo ko sekk dox borom Tuubaa bi mu sos lii jafe-jafe ya ak xeebu ga ak tumuranke ga ña bokk na ñoom moom sax di bugguñ ko noo jege dañ ko doon daw ngir ñu faagale buñ koy faagale ko ko di soppam da ngay dikk déy ko ne ko lii nga def dim ñu bàyyi ko ngir yàlla te da nga koy laaj bi nga ca nam moo la doog bu mel ni yonent salaam ba koy ña ko bëggoon gënoon bëgg bañ koy di ne ko bàyyi lii ñu am jàmm mu jooy waatal nañ ci yàlla ne bu ñu wàcce woon weer yu sama loxo tàggu sama loxo it damay dee waaye du ma ko bàyyi ngir xam fa mu jógee borom Tuubaa mbiram noonu la demee woon ñun ñuy taali borom Tuubaa sos daara ji dayam ñax fii booba ñëpp fii bu juddagul kon suñ demee dem ba ay ndaw yu mel nii walanteeru ànd di ko liggéey fu waaye maa nekk ci àddina gëm ne yaa fi nekk kon ñun kon dañuy tiitaat jàqaat laxasuwaat xam ne ay yaafus lañ la ma daa wax laay waxaat rek ay waa ji kon ñu doon nañ laxasaa yo fas yéene fondation boo xam ne benn maam duñ naw kenn dañuy yëm nu nekk ngir bëgg koo dab buñ ko dabee roppi ko waaye du dara du mujj rek waaye allahu akbar dama ne nañ leen gën a bennoo gën a fexe sos loo xamee lii les nit ku ne lu taxaw lu ne kookee nga ne ak fenn boo lim sax da ngay juum sëñ ma sax bu ngay xoog ba nga koy jafe-jafe yu méttee métti la tey bu dekki woon dana am xol bu sedd tiitaange loo xam ne lii kontaan ko loo xam ne lu baax noonu la mel kon nañ leen gën a góorgóorlu li ma gën a jommal gën ma cee neex mooy ndeke fu waaye nekk loo sori yéen ji ma am li may xalaat moom ngay xalaat kenn mënul dara kenn defut dara suñu borom rek moo xinaaw bi nafsi moo doyloo boppam mooy fa tàggoo ku waaye ku dul moom ku ne dinaa la wutil mbooloo li sal sam dana ko wutil mbooloo wooteel ñi la gën a jege mu jàll mbooloo topp wutul mbooloo njëkkal ci ñooñu kon képp ku yàlla taw feexal nga am fondation boo xam ne bi teg nga xeer wa fondation nga ko ngay fas yéene muy dem di dem ba keneen ku faatu keneen dem ku faatu ñeneen dem loola taw feex la man de wax dëgg yàlla sama ko sedd na ba tey waaye jotaay bu mel nii yaakaar naa ne waaye daal moom daal mbir mi daal du lii moom daal li am solo daal mooy ni ma ko wax saa bu ne rek daanaka su may sos di yaatal damay bëgg ku jàpp ndax ñun ñii ñëpp booba ñu cëpp ay juddooguñ te kenn ko ne am nga mbooloo am nga ay doom am nga ay njaboot ñoo defee kon nañ fu daara nekk fuñ ko sosee xaar dañ koy yaatal waaye ñëpp ñoo ko bokk suñ nañ demat nañ ko fas yéenee muy di tàkk di yéeg ba yéeg foo xam ne kenn benn fondation foofu ko yóbbu na yàlla li jomb mooy nu bu wax waaye lu ma doon lu ne yiti ji ko moo ci yégal nit isax jabaka xasaalu imri isax jabaka xasaalu imri fakkun yakun maa yakun nit bu fekkee nit lu mu def lu ci baax lu ne say wuréy wam yenn ko ñëw sonn bu yéem sa say wa daa xaw a dee rek boo ñib wuy ngas ka dem taxani fa mu taxani say tool noonu nit day am yitte yu kawe góorlu fexe yegg fa ñëpp yegg boo ci yegg dab leen man de wax dëgg yàlla de mbir mii de sama ko seet na ci lu ne sama ko seet mooy daara ji rek kenn mënu dara luñ for sos fu ne da nga koy sos ba noppi dem bàkku ba ñeen nekk gaaw nag ndigam ñëpp gëm ni mbir mi ñëpp ñoo ci bokk yëpp ñoo ci ànd yem ni ñu ko faral di waxee alhamdulillahi rabbil alamin yoon saa borom taw defal taw feex comme li mu jaañ wax dëgg yàlla de am naa dog boo xam ne dama ko ñaanal fépp koo xam ne kii ku woote ci maaman dara
yow da ngay boo geew sa ngeenaay da ngay alku waaye nag sañ nga xam ne xel su borom mënoon nañoo na too leneen ñuy dem di taxani mbaa ñu góor nag kon suñu borom bu ñu too alxuraan ñu nekk ci ba yaakaar yëpp dajee ci ku fi xam ne saw sa samp sa bungu saw loo wëtti sa bungu saw ngi nii la may am naa dog boo xam ne ma ko ñaan mooy képp sa yaakaar nekk fii loolu dugg yàlla ko saa borom sottal képp koo xam ne sa yaakaar fii la nekk ku wóoti bëgg ko di barke Suratul Faatiha képp koo xam ne sa yaakaar fii albal xawraan képp koo xam ne sa yaakaar fii la nekk loo dugg lu ne am naa doo xam ne ko yàlla loo dugg yàlla ko yàlla borom sottal yàlla saa borom def fa gudd ak wér mbir mi yàlla na ko saa borom yeggale fa doomu aadama musta foofu suñ fondation bii mooy daara ji nga xam ne fii de dama koy saa borom dama koy wax fe ni fii de wax dëgg yàlla bañ duyee oto ba san bi indi ko wàcc bàyyi xere ki ay dénd ñax ak ay sàkket nangam wet gii doon jantu wet lii doon mbooy booba xalaatuñu ko sàkket boobu parti ñu fa gone yi fi def par dadd ci lañ ne ko booy ba fi ñu toll ni ñëpp ñu fekk fédération ba muy Sall Ndiaye ñoom Mame Mor ñeeg Baba ak nangam ñi nga xam ne ñoo fa am na wàcc ba fi ñu toll nii muus baa dem Mbàkke mbaama dem jumaa jëm mbaama dem fenn ngir nekk diw kaay dimbali ma ci nangam loolu bu fi mbaarang ba tax nekkee daf maa neex lool mu doy ma sëkk ba fi garab gi nekkee damaa doy mu sëkk ba fi mbaarang ba tax nekkee damaa doy sëkk kon bu fi nekk bu ñu demee dama dem ba jooji ba ji sotti ba yeneen di wéy de gone yi mbir yëpp ñu ko lool yàlla nit day am ci ju kowe te gëm la nekk te gëm yàlla lu nit am mën nga am lu ko lu nit am mën ko yàlla moo yor lépp root ke ma xanaa kay da nga amul buum da nga amul goj bu jot teen ba waaye comme goj bu jot teen ba soor jub yoo ndox daj la ko wàjj daj ba am ndox soo ko dajee da nga ko am yàlla saa borom dimbale fu ci waay nekk di yaxantu fu ci waay jëm aaju jëng fa nekk la nga fa def yàlla ko saa borom sotti yàlla na saa borom yokk sa wërsëg ba nga yëkku ndax lépp sama comme daara jël man daal sama ko sedd na xawmul may wax xanaa di ñaan suñu jotaay bi yàlla na ko saa borom gërëm yàlla leen saa borom def muy ngeen di mag ñu am ñam am wërsëgu yaatoo lu saabu lu ci nit dëgmal ci xayma téefam lu yóbbu saam kanam yàlla ko saabu sottal lu koy njort bis barke borom salaatu lasi fi kulli lisaarin wa fi safar amaani ala maahin maal mabsa wa safar salaatu lasi fi kulli بسار وفي سفر أماني على مال مع النفس والسفر سلام الذي في كل بسار وفي سفر أماني على مال مع النفس والسفر ربي خديمه حبيب لي لجاه تمصر عن النفر حديث عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من بالصبر صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من به مكسر مع الأمن والبشر خيالي بالمهدى من قبل خالدي نفوسا وتكسيرا رفعت سكورا في سفر سلام الذي في كل لسان وفي سفر mbégte bi doon mbégte moo xam ne dañ koy xaaj ñaar benn bi mbégte sëriñ bi mbégte taalibe yi
ngir gis gi leen gisaat fii ak yitte ju kawe ak yéene ak addiya yi ko indi nga xam ne nee na dañoo nit ñi ab laajtal waaw nga xam ne mel na ne dañoo dugg ci loolu biir xolam xam lan doon xalaat ñu jëfal ko soo beeg bis bi nga xam ne bis yi gën a màgg la ñu indi ko loolu nag lépp li ko waral maanaam jëwriñ yu baax yi nga xam ne ñoo naa la liggéey boobu ba siyaar bi am jëwriñ yooyu boo tuddee ku demee ni sëñ Cheikh Mamadou sëñ Abdou Khadim Sow daanaka day yóbbaale seen yëpp ak sëñ bu Mbàkke sëñ Cheikh da nga xam ne moom bu sonn lañu liggéey dinaa loolu ñuy sant bu baax jëwriñ sëñ Mbaye Ndiaye li nga xam ne maanaam diiru liggéey bi commencé le 3 mars ba léegi nga xam ne mat na 7 mois buñ fi liggéey bi mbokki taalibe mu sañoo jàng daal te man ni ma fàttali leen ñu bëri ci mbokk yi fàttali leen bu fexe ba liggéey bi seen numéro leen liggéey bi diiru 7 mois yi mat na 300 nangam numéro yoo xam ne seen i ñenn ñi kenn xamatul woon sax ci daara ji lañ gaañ yàlla dogal na ñooñu yëpp bi mu leen woowee ci liggéey bi ñu ñëw ànd ci yéene ñu xam ne sëñ Abdou Karim Ndiaye defal na leen loo xam ne mënees koo fay ndax sànq laa ko waxoon ni sëñ Abdou Karim Ndiaye nee naa ko donga yi liñ la yoreel buñ la ko doon fay mi ngi mel ni yoreel nit fukki milliards at mu jot ak fukki at yu ne nga fu koo jot kër kooku doo ko mën a fay kon wax dëgg si yàlla dañ ciy sant bu baax jëwriñ ji moom dañ koy sant bu baax ndax lim ñu defal bu doon moom donga yi duñ dajaloo bay mën a dajale addiya yi tamit bi mu waxee ba donga yi dajal sëñ bi moo daan ci moom daan ñëw nga xam ne lu doon 300 nangam nit yoo xam ne ku ci nekk daa joxe addiya ñii joxe 25 000 ñii 100 000 ñii nangam te bokkuñu réew yi nekk bokkuñu ay numéro yëpp bu ñu nekk ñu jënd na wax ki ko joxe bind ko ñu gis ko kon foofu tamit amee nañ ko cat wane na ni kii maanaam ak wóolute gi doon am ci moom ndax sama baay danaan wax na nit day bañ wóolatu ma ndax wóolatu ma la ku la ko wax rek mos ngeen a jàng waaye tey jii lañ ko gën a wóolu mën na la yaa ngi sant waa dara yëpp dañu leen sant waaw tey jii lañ ko gën a wóolu su ko defee ñu nekk ci jëwriñ yi nga xam ne bi xaalis bi dajee ci loxoom lañ ko si ngir doy loo ak moom tamit yéene ju kawe ji am ak yittewoo ji yittewoo mbirum sëñ tax mu ni moom mooy jënd oto bi waaw mbooloo mi yëpp ànd maasa ci seen xel daal ci moom ñu jox ko xaalis du demee ni 5 millions nangam koo ko jox durant 7 mois maanaam kenn jàpp kenn laaju ko fu liggéey bi toll moom tamit mu ànd ak ko dal loolu ak càtt ndax bëri waa nañu boo leen doo def lu mel ni danañ ca def waaye mboolem luñ ci mas a def bind nañ ko ci kayit ñu ne bu leen neexee moo leen kayit ñëpp gis ko kayit bi dafa leer nañ moo dem oto bi nam ko jëndee fam jaar loolu sax damaa bëgg profité occasion bi may ko mu leer laa rek ndax mbokk yi xam loo ci kaw ci sant def ci yitte ñu kawe lool nag ndax moom daanaka ñu ko jëndee dafa mel ne comme moom taxawaayu dong lay def moom la taxawee waaw mu def ci yitteem yëpp dimbal ñu ko ndax xam na seen bi xam ne ki ñu koy jëndal mu def ci taxawaay bu rafet ba oto bi mu jënd ko ñu ko jëndee tamit transport beeg yi si boole yëpp moom moo ci taxaw ba oto bi ñëw Sénégal ba oto bi ñëwee Sénégal li nga xam ne moo aju si wàllu kii bi développement beeg lépp bàyyi daal Abdoulaye Diouf di suñu mag moom tam moo ñu taxawal si yow ba oto bi génn ba ñu ngi toog kon yoon la boo xamante ni daanaka duñ jaar dañu wax ne lépp tawfeex la waaw ndax ñëpp ak njàpp na rek ndax ñoom ñëpp ku si nekk rek da ngaa xam yitte bi nga xamante ni moom la donga yam ba nga mu mel ne da ngaa bokk ci donga yi man ku ci nekk daanaka taxaw nga taxawaay boo xamante ni daanaka man ñi nga xam ne mën nañu doon xaalis bi sax wax dëgg yàlla xaalis bi doon jaar waaye ñoom daal mën naa ne ñoom loolu lépp ñoom la wax dëgg yàlla kon ñoom ñu ngi leen di sant bu baax a baax te ñu leen di doon gërëm. jërëjëf léegi defal ñaan nag parce que mu ngi jeex waaw. non des na de am ñaar ñoo xam ne su tëj laa tëj mais yow da ngeen waaw daa am ñaar ñooy mun nañ waaw bu ko defee ñu sant baax sëñ Abdoulaye Fall mi nga xam ne moom tamit yéen a kawe def na ko ci liggéey bi am na ci mësëb loolu joxe na ci àddiyam woo ci waa këram yëpp ak njaboot yëpp ak Serigne Cheikh Diop ñii tamit ku nga xam ne ni def na liggéey bu kawe ak Serigne Mountakha Mbacké nga xam ne moom wax na ne fii ak 10 ans moo waraloon assurance ak Serigne Ahmadou Bey nga xam ne moo leen nuyu fépp nit nekk na fépp Amérique Espagne Italie France ba ci Guinée Équatoriale Guinée Bissau Guinée Conakry ay Corée du Sud même fii ku nekkoon bi xew Qatar am na ñoo xam ne demoon nañ kon loolu ñaan fa ñoo xam ne ñaan fa te jàpp nañ ci liggéey ak ku ñu ne Serigne Issa Diop fële ci Espagne nga xam ne moom feeñal na yéene bu baax a baax moom tam sàkk woon na mbokk yi ñaanal ak sëñ Mamour Fall ñoom
ñëpp waa kër Baye Thierno Fall yi bàyyiwuñ kenn seen yitte ji ngeen di wax loolu si ñëw bi Karim nag biñ ñëwee waxloo nañ ko tey jii nag wax na kàddu yoo xam ni moo leen mos a jaar ci daara ji ba daara ji sosoog léegi mosoo koo dégg wax kon loolu yi ak cant la ñaanal na ñëpp sant na ñëpp gërëm na ñëpp kon mbokk yi ñu ngi leen di tàggu ba beneen yoon jërë ngeen jëf. merci waaw ñu ngi woon ci dara suñu tool yi ñu doon jëfandikoo ko oto bi nag taal bi ñu ko bindal ñu ko indi am ci yéen toog macha allah te soo ko jëbal nañ ko oto bi ndongo yi ñoo ne nii ñoo xam ne gën taxaw ko nii ñoo taxaw nii ñoo def affaire yi ñoo def photo yi yëpp ñëpp nga ci macha allah yàlla barkeel lépp jërëjëf ak sant waa عليه سلام من على قلبي اصطفى